50 junni la bësoo bii de ëpp na ko bësoo bii bësal bi ëpp na ko mani ngañ téeméeri saaku boo ko multiplier par fukki dërëm junni la jox ma ko da nga jël junni bi léegi jox ma junni bi Xaadim yor nga junni ci comptoir bi dellool machine bi foofu looy li ma wàcceeg li ma fekk si xaw ma lu ci gën a sedd la ma wàcceeg dama fekk si xaw ma lu ci gën a sedd jëlal juróom fukki saako yi jëluma yéen juróom fukki saako man bàyyi naa fi mu ne ni bàyyi naa kenn du ma rey boo demee rek sa borom ñëw ndok njëriñ la fekke kon baax na mënumaa xëy di jàmm ak jàmm mënumaa xëy jëree ñetti téeméer saako yow sa xol bi foog naan am na ci ne xolub jullit moom yoroo ko ñetti téeméer saako kenn nit rey ma nga bëgg waaye du ma ko nangu bala nga maa rey mu tuuxu dem feneen waaw yow ñi jël ci suba ci nga bokk waaw maa ngi foon ci suba yow noo tudd Ngañ Diouf Ngañ Diouf waaw Ngañ Ngañ Diouf waaw voilà man maay ingénieur des travaux publics man maa yor maanaam liggéey bi nekk fii yëpp liggéey bi nga gis ci dëkk bi yëpp man maa ko yor yow rek sa liggéey leen rek la gis nga ni liggéey nañ fii tracteurs yi liggéey nañ ba pare gis nga mbir mi nga fii leer na fii nga gis nii nag fii ay fil ñoo fi war a dugg ay câble dañu bëgg ay câble dañu bëgg nga gasal ñu gis nga di nga gis kàmb yi ngay gas nii lay toll ci yaatuwaay nii lay toll ci yaatuwaay profondeur bi bu àggee sa fii rek baax na waaw sa oom rek yaatuwaay bi nii la xóotaay bi sama wóom xóotaay bi sa wóom dégg nga nañ dem rek ma wan la fi mu yem fii nga tàmbalee nag fii lay tàmbalee yii lay tàmbalee waaw gis nga fii yëpp nga topp ko nga topp ko gis nga waaw moom yaatuwaay bi waaw voilà nga gas bul fàtte li ma wax bu mu gën a xóot sa wóom waaw xam naa sama moom lay toog fii naqariwul gas xam naa loolu naqariwul gas ndax suuf si bii kees la suuf si dëgërul suufu joor la boo ciy defee yitte tuuti rek bu soobee yàlla di nga am bon yaakaar naa wax nañ la li lay fay waaw loolu wax nañ ko ba wax nañ la ko waaw loo gas rek par mètre lañ lay fay waaw mani booy patron duñu taxaw nag duñu taxaw góor gi doxagul léegi ñun fi ñu dem soriwul fee rek la waaw mani déet xam nga nen di dem rek te xamuñu fi ñu jëm fu mu mais góor gi dama lay won pareegul waaw xam naa ko xoolal fii rek lañ jëm waaw de dama bëgg nga xam ni ab gas ci boppam moo yombul gas yombul te saa nit ku nekk li nga mën a gas ngay gas rek nit ku ne li nga mën a gas ngay gas jarut ñu dem ba yegg saa su ma xëy rek naa gas li ma mën a gas bu ma sonnee wàcc góor gi noonu laa ko gisee est-ce que xam nga ni fii li nga gas loolu lañ lay fay moom laa wax donc loo gën di bari looy gas di gën a am xaalis waaw moo tax man ni jarut a dem ba fële ndax fu ma yem rek wàcc ñu fay ma loolu jarut a dem ba yegg xamu fu ñu jëm léegi ñu yegg waaw nañ dem ma wan la fi mu yem rek bu ñuy xam boo gisee fi mu yem loo ok dégg nga donc fii yëpp ci kii la yow mi bu ma la toppee Ngunjaan ga ma jugee laay delluwaat ndax yow fi ñu dem sori na trop ay gas dégg nga li ñuy dox bari na lool bul fàttali ma la wax rek parce que ay câble ñoo dem du yaatu fii li ciy dem moo tax waxuma loolu de yegguñu fi ñu jëm ba léegi waaw yeggaguñu góor gi fii rek la soreegul bu ñu yeggee dinaa la ko wax dégg nga def ci yitte nag nga def ci yitte bu baax ndax sa fukki morom ñëw nañ fi 8 liggéey te kenn jëlu leen bi nga amee chance nag mooy bi ñu la boolee ci ñi jël tey suba li ma bëgg a xam mooy ndax yegg nañ fi nga bëgg mu yegg bu ñu eggee dinaa la ko wax fi nga bëgg pax ma ñam fi yegguñu fa non yeggaguñu mais xoolal waaw voilà xoolal fii voilà mi ngi nii rek fii lañ yem gis nga waaw baax na da nga yem foofu baax na dégg nga léegi nag naa ci def sama kéemtulaay kàttan moom bariwuma yitte naa ci def sama kéemtulaay ngaa dem nga commencé ndax man dinaa revenir dans 2 heures de temps dégg nga incha allah ok incha allah merci waaw ma ni waaw de sama turé nga ca kayit yi fële waaw sa kayit yi nga foofu nag dee ko si war de waaw jaxasoo dafa gaaw waaw kenn mos a gis lii am pax rek nga topp ma naa ma ñëw rek may ñëw nga naa ma ñëw rek may ñëw nga naa ma ñëw rek waaw lii kenn mos a
allahu akbar fii ba fële ñii xam naa seen xalaat waaye nag man sama bopp naa xam ni ma koy defee def ci li ma ci man rek fii nooy it de nooy gi ñuy wax fii amu fi fii dañ naan ak joor la fii du joor fii suuf si góor la fii suuf si góor la waaye nag ñii xam naa seen xalaat waxuma la dara ñu ne ma mètre 200 ah xam na ni fii jar na mètre 400 mbaa 450 jar na ko fii du joor waaye déglu rek lii ku ko mën a gas ba mu yem ci say woom nit da koo man dëgg ñun bëgg noonu liggéey waaye li ñuy def loo mënuñu ko waaye bàyyi rek